وصل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين وصل للحق من الحق المبين لي خاد ما Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ñaan Sëriñ Muntaxa suñu boroom yàggal ko fi waaye di sant ki nga xamante bi moo am xalaat bii di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Seex Suhaybu Mbàkke waaye ñi ngi sant ñi nga xamante ni bii ñoom laa fas yéene seqal jataay bii nga xamante ni bii mooy jataay boo xamante bi mooy jataayu gàncax ki nekk sama ndijoor di professeur Serigne Gora Seye ñépp xam ko ci bitim réew waaye ci réew mi muy boroom xam-xam bu mag ki nekk sama càmmooñ di professeur moom tamit ci lii mu nekkee ñu koy wax Serigne Modou Gueye Gandigal ñépp xam ko ci bitim réew ak ci dëkk bii di Sénégal sëriñ bi ci xereñu boppam moo tànn kon jotaay bii lii lépp nag du lenn lu bëgg askan wi am jàmm ndax doomu aadama bu amul jàmm dara du mën a jag balaa ñoo ñëw ñoom ci question yi ñu ñëw ci waxtaan wi nga xamante ni bii moo am solo ngir fii gàncax toll nit ñi dañoo war a xam lan mooy garab ak cosaanul garab lan la ndax sama mbokki olof yi ñoom jàpp na ne garab moom garabu olof la wolof moomul garab ki moom garab mooy kan mooy sunu borom subhanahu wa taala su ko defee nag dinañ xaabaabal ci lan mooy dëgg-dëgg gi garab waaye lan mooy dëgg-dëgg gi am paj ñu tuddee ko paj moo xamante bi pajum lislaam la ak tibbu nabawi nga xamante ni boo ko xoolee sunu boroom moo ñu ko digal mu rot ba ci nitu yàlla yi mu agsi ba ci ñun wax ji may bëgg a wax nag moom lay ubbee waxtaan wi boo demee ci sootu Fusilat aaya 10 alquraanu karim mu ngi wax naan fa qadeehunna sab'a samaawaati fi yawmayni wa awxee fi kulli samain amraha wa zayna sama dunha bi masaabiha wa hifzan dalika taqdiru azim alim lu waral ma indi aay bi mooy ku mel ni Umu Kazir rahimahullah dafa wax ne Abi Hurayrata moo ko soloo moom it mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom subhanahu wa taala moonu jàngal ne mi ngi bind suuf yàlla dafa préparé doomu aadama laata doomu aadama di ñëw ci kaw suuf mi ngi mel ni rek ku war a sancub dëkk yóbbu fa lépp loo xamante ni nit ki daf koy yittewoo yàlla noonu la def doomu aadama bi muy bind suuf bi muy lal suuf mi ngi ko lal bisub gaaw bind doj yi bisub dimanche bind garab bisub altine bind naqar ak tiis bisub talaata bind leer bisub àllarba bind lépp luy dox gëléem ba ci jaan ndegment xayawaan bépp xayawaan mu bind ko bis bi nga xam ne bi mooy
bisub alxames doora nag indi ki nga xamante bi mooy doomu aadama mu indi ko aljuma gannaaw tàkkusaan ji kon gis nga sunu borom ñi mu kiimaanee laata loolu lépp di ñëw xam ne kii ñëw ay bëgg-bëggam lan ak lan la mu préparé ko àdduna bi ba mu jag wàcce li nga xamante bi saa bu problème amee ci loolu lay taxaw loolu la sunu borom def daal di bind aadama bisu aljuma ginnaaw tàkkusaan foofu tam fi ngay jàngee fi ngay xamee ne boo demee ci alquraanu karim baatu li xaw mi yàqiluuna sunu borom daf koo tudd ba kenn xamul nu toll booy xool daanaka tudd na ko lu mat ñaar fukk ak ñaar su fekkee ne juuma foofee ma ngay wax ak nit ñi nga xamante dañoo am xel nit ñi nga xamante dañoo am xel la foofu la suñu borom di waxal foofu nag da nga ci jàng ne yàlla dafa bëgg kuy jariñoo am xelam ba tax na bu ñuy wax nit a gaa tax nit kese doyul waaye nit ku nite ba tax na lépp lu muy def war na koo càmbar ak ci lu mu mën a doon dunduk nit ki ak dundiin wi dund ak dundiinu nit ki dund yi nan la lu mu war a def lu mu warul a def alxuraan moo nu xamal garab ndax wa qulnaa yaa aadamu askun anta wa zawjuka aljannata wa kulaa minha raqadan haysu shi'tumaa wala taqrabaa haadihi shajarata fa takuunaa mina zaalimiina aay boobu ñu bari xam na li ci xew première histoire bi nit njëkk a am ak sunu boroom gàncax la première histoire bi nit njëkk a am ak sunu boroom garab la suñu boroom bu bëggan loolu saafarawu du wàcce aadama ci kaw suuf kon foofu la koy saafaraa waaye daf ko yebal ci kaw suuf mu wàcc boo demee ci sotu Fati aaya 17 suñu boroom junj nañu garab ndax saaba yi ba ñuy jaayante ci ron garab la ñuy jaayante ndax moom lay aaya bi di wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajrat fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asabahum fathan qariban saaba ya ba ñuy jaayante ñi ngi jaayante ca ron garab gu rëy gu nekk Hudaybiya ci xilaaf ak Sidna Umar ci lañ ko daggee woon la ca xewit ñu bari xam nañ ko damay indi maanaay garab rek ba nit ñi xam lan mooy garab Sidna Omar dagg garab ga ngir lan dañ doon bañ nit ñi ëppal ba ciy def yëfu xërëm moo tax aaya bi wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajaratin fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asabahum fathan qariban ba tey alquran mu ngi nuy junj wa qaala llaahu taala wa anbatna alayhim sajarata min yaqtiin foofu di ngeen ci ñëw yaqtiin mooy naajo boo xoolee sunu maam Yunus bi ko jën wi wannee sunu boroom digal jën wi mu war a génne Yunus ci biir jën wi ba mu ko gëqee sunu boroom dafa saxal naajo mu xamal Yunus na ko buddil ci xob yi def ci ndox mi ngir nga fajoo ca kon gis nga naajo tey fii science toll li mu mën a indi ci doomu aadama te bi koy sunu borom wax léegi kenn xamul nu toll léegi la ko borom xam yi commencé xam muy naajo moom la ñuy wax yaqtiin boo ñëwee ci fiihaa faakihatun wa naxlun wa rummaanun wa zaytuunun wa naxlan yàlla feeñal leen njëriñal tàndarma la ca nekk xam ngeen ko ak grenade ak olive nga xam ne garab bari na njëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Aliyun
su nekkuloon li may deeyaaleeg sama boroom chaque jour dinaa lekk benn laaj. fii science toll ci laaj kenn xamut nu mu toll te ba koy yonent bi wax ak léegi kenn xamut nu mu toll. Seexul Xadiim suñu yaakaar dafa wax ne bu ma teela na xam xorom polle du ma ñàkki bëñ. xoolal fa mu toll moom sa gàncax nee na bu teela na xam njariñul xorom polle du ñàkki bëñ. importance bi xorom polle am dem na ba ñuy defar pâte dentifrice koo ci gis jël na xorom polle boole ko ci parce que dafay régler bëñ bi. boo demee ci sourate Maryam aaya 36 wa huzi ilayka bi jusu'i naxlatin tusaaqit alayka rattaban janiyan fa kuli wasrabi wa qari aynan. Maryama bi mu wasinee sunu borom daf na ko gësamal tàndarma ji bi mu ko gësamee mu wadd mu commencé for ay doom di ko lekk loolu raxas meret mi. fii jamono toll nag jigéen bu tolloo diggante war naa bàyyi xel loolu ndax tàndarma njariñ yi mu doon ndax da ngay dem ci médecin bi mu digal la fer tàndarma fer a nga ci nga soxla deret tàndarma deret a nga ci. xoolal sunu boroom ni mu digale woon soxna Mariama bi mu wasinee gësamal tàndarma ji doom yi wadd for ci jëfandikoo ko gis nga ko. kon sunu boroom moom mi nga xam ne moom àddunaam moo ñu digtal garab su ko defee dama doon ubbi rek ndax sëriñ bi daf ma digal na ma nekkal modulateur. kon ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi kenn ku ci nekk dinaa la laaj bu ko defee kenn ku nekk di seetaan man cee jàngate waaye man cee xame ndax tawat si yi nga xamante ni dafa dugg ci réew mi tiital na àdduna bi kenn ku nekk yaa ngi ciy wax kenn ku nekk yaa ngay wax la koy saafara kenn ku nekk yaa ngay wax sa xalaat kenn ku nekk yaa ngay wax boo defee lii def lii dina am mu mel ni dem ba jëggaani garab goo xamante bii dañ koy indi Sénégal ngir jàpp ne mooy saafara loola. waaw ñun ndax ñun dañoo bokk ci doomu aadama yi ndax ñun dañoo amuti garab kon am na benn complexe bu nekk ci dëkk bi ndax bu loolu amee war nañoo xool ñi nga xamante bi ñooy seen xam-xam màcc ci garab ñu laaj leen laata ñuy dem ci beneen dëkk di fa jéggaani garab su ko defee kon yaakaar naa ne sëriñ Gora yow laay njëkk a laaj gannaaw bu ñu la nuyoo di la jaajëfal ci wuy si gi nga wuy si sëriñ Gora kon ñu ngi lay nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من يشفي خلائقه من خلال تحسير حلاج صلى الله من النباتات صلى الله على أنقى نبي سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وقوت الأرواح وعزائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. El Hadj Makhtar Gueye Malick Gueye ñoo ngi la ziyaare bu baax. dama ne woon bu may nuyoo dinaa la ziyaare nuyoo la ndax li la sëriñ bi dénk ni nga ko doxalee ak coordination bi ni mu rafetee waaye ñoo ngi nuyu Cheikh Seydil Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool yàgg wu ànd ak wér ak xéwal ak mbégte mi nga xam ni bi mu ñëwee ba tey rek moo ngi tasaaroo ci xeet bi yëpp waaye
ñoo ngi nuyu tey sant tey gërëm Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou ci taxawaayam ci ay initiative am ci ubbeekoom. xam nga jotaay boo xam ne dañuy woo ay nit yoo xam ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci plante ci Sénégal ñuy am ndaje mu toll ni Màggal Touba ñu woote ko utal ko plateau jox ko gëdd waxuma musul am waaye ci sama xam-xam tey laa koy soog a gis waaye nag boo toogee ci dëkk boo xam ne buñ la laajee nu mu tudd nga ne Touba ak la Touba signifie dinaa ci ñëw ndax rëy na lu mel ni juddoo fi maa ngi yaakaar ne bu ñu fi jógee dama ne sunu paree dinaa ci waxtaana yow naa la ko déy war na am lu taxaw war na am lu Touba symboliser ci phytothérapie lu mu symboliser ci paj moo xam ni ci plante la te loolu dama ciy gërëm spécialement Serigne Cheikh Abdou Samad ci taxawaayam ci yaatalam mais dafay wane ni kii xalaat bi mu am day xalaat bu mag te yemalewu ko rek ñu ne pajum nàngam loolu dinañ ci ñëw kon maa ngi gërëm ñëpp di gërëm sama naataango bi di sunu kilifa El Hadj Sëñ Modou Guèye ñoo ngi la ziyaare xëy na tey la yàlla dogal jotaay bi waaye ñoo ngi am cofeel bu baax ci yow. baarakallaahu professeur Serigne Gora kaddu gi am na solo xam naa dañu ñëwaat ci yow ma jox professeur Serigne Modou Guèye Gandigal rek mu nuyoo ñu soog a ñëw ci question bi. auzu billahi min aseytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi ansala ala abdihi kitaba walam yaj'al lahu hiwaja assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyub lislaam di jiital nag ci nuyoo bi xalifatul am Sëriñ Muntaxa Mbakke Basir di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér suñu ko nuyoo rek dafay mel ni nuyu nañu turux yi nekk ci Sénégal yëpp moo xam Tiwaawan la Njaasaan Laayeen Kaolack famille Cheikh Omar yi kasa wa kasa ndax Sëriñ Tuubaa moom garaatu xaadimu rasul la am comme nag mooy xaadimu rasul ñépp la doon liggéeyal jawrin la ci tool bi ñu ngi koy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér waaye it nag di ñaanal ak nuyu Cheikh Abdou Samad Mbakke moom sëñ Chouaïbou di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te mu wér ndax man dama koy tudde xaadimul adara maanaam tarixa murit yoonu sëñ Tuubaa yi moom da leen di liggéeyal yàgg naa ko xamit wax dëgg yàlla daan ànd ak sama baay Serigne Moustapha Balla Bousso daan ko seeti te sama kóllëre ak moom ci kër Serigne Saaliwu la kon li ñu xam ci moom mooy fédéré boole lislaam a ko ñor Serigne Touba ko ñor kon su ma tegee nuyoo bi ci loxoom rek da koy jàllaleel waa maaram yépp rek képp ku sant Mbakke ñu ngi lay nuyu di santaat nag yàlla bu baax di am mbégte sëñ Malick ci xalaat bii nga xam ne Serigne Abdou xalaat na ko rawatina bi mu la joxee mbir mi ne la nga coordonné ko ndax plateau tey bi dafa am lu bari lu fi war a génn ñu ubbi xelu nit ñi
xamal askan wi waaye xamal intellectuel yi ñuy tudde ay intellectuel ci ñu xam ne fi àddina bi toll ci wàllu médecine amul benn médecine bu ñu fi mën a wax bu mën a indi ay résultats yi tax ak fi jamono toll bu dul la médecine par les plantes kon su dajalee tey ay boroom xam-xam yoo xam ne yaakaar naa ne kenn du leen laaj ci Sénégal yow mi présenté émission bi kenn dootu la laajte sama mbokk Serigne Gora yàgg naa ko topp ci ay émission ak yi muy organiser maa ngi koy topp muy boroom xam-xam bu ma naw bu sell te li muy def xam na ko kon tey bu Serigne Abdou xalaatee loolu jox la mbir yi nga coordonné ko pour ñu war fi waxtaane actualité boo xam ne mooy mbas mi ñëw ci réew mi ana naka la ko fajum cosaan gisee loolu yaakaar naa xalaat mënu ko gën a rëy kon xam naa li duuf ci nag yu yëpp xajul ci kaw diir gi dañu lay delloo kàddu gi di la xaaraat ci laaj yi man ak sëñ Gora ba ci kanam. baarakallaahu professeur wax ji am na solo sëriñ Gora kon ñu jublu ci waxtaan wi rek laaj bi njëkk bi mooy importance bi garab am ci lislaam lan la sëñ Gora. waaw El Hadj alhamdulilah amaana sax importance wala alaqa relation bi garab am ci lislaam jàpp naa dafa nekk du début ba ci mujjutal ga maanaam ci tàmbale ba ci jeexital ba ci dund doomu aadama ndax daanaka yow rek sa ibbite gi mat na leeral nga ko ba yaakaar naa ni xëy na dañ koy faran fàcce gën ko leeral xam nga jiitu doomu aadama di ñëw ci kaw suuf wax nga ko sunu borom bu mu jëlee sunu maam aadama dëkkal ko ci biir àjjana ñaari mbir la ko def te ñaar yooyu ba tey mooy dox ak nit mooy digal ko ak tere ko digal ko ci garab tere ko ci garab wax nga aaya bi wa qul naa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka janna wa kullaa minhaa rahdan haysu shi'tumaa wala taqraba haadihi shajara fa takuuna min az-zaalimiin loolu leen di mooy yow aadama dëkkal fii yàgg sa soxna ci dal waaye nag na ngeen lekk ko ndigal li njëkk li yàlla defal doomu aadama ci lislaam ci àdduna mooy daf ko njëkk a digal wa kullaa minhaa rahdan haysu shi'tumaa na nga lekk lu la soob rek ci meññeteef yi ci xéwal yi waaye nag kon ndigal bi njëkk mooy daf ko digal ci garab xam nga ndax yaa ngi comprendre li ma wax mu yegg ci bi mu ko digalee war ko tere ne ko wala taqraba haasi shajara kon daal di jël nag ci garab ya fa nekk ak meññeenteef yeeg fooy teef yeeg yëpp ne ko bii nag bul ko laal kon alaaqa bi garab am ci nit ci lislaam day loo xam ni lu jiitu la lu yàgg la lu fi sax la te luy ànd ak moom di wéy la moo tax nga gis ni kon doomu aadama ndigalam lu njëkk ci mu war ko jëfe mooy dañ na ko na nga lekk nangam liñ ko njëkk a tere mooy na nga ne ko na nga bàyyi nangam ci garab kon nit bu xelloo tuuti war na xam ni tàmbaleem ak jeexitalam lépp ci garab la waaye yamul foofu bi nga xamante ni nii la sunu maam aadama ñu wax ko loolu xam nañ ni dañoo am noon ci kaw suuf amoon ko foofu ci àjjana muy seytaan seytaane daal di jaxal sunu maam aadama ngir lan si jax-jaxal bi nag da ko nax ci ñaar yoo xam ni bëgg nga ko ma bëgg ko sama kilifa gi toog bëgg ko muy dund gu ànd ak wér te bañ a am dee ak nguur gu yaatu waaye ci lan la ko diggee ci garab lan nga ciy jàngat da ngay jàngat ni ndekete nit
ci bi muy nekk àjjana li mu yaakaaroon ni su ko lekkee dana dund su ko lekkee du dee su ko lekkee dana fi sax garab la fa waswasa ilayhi sheytaan xaala yaa aadamu hal adulluka ala shajarati xuldi wa mulki laa yablaa ndax duma la tegtal garab goo xam ni soo ko toppee garab goo xamante ni nii dana tax nga sax dana sax nga tax nga dund dana tax nga wér ak nguur goo xam ni dootul jeex gu yaatu ci xéwal ak ci fasak ci lépp seytaane gannaaw bi sunu borom digalee li ma bëgg mooy danga ma laaj wax bu am solo lislaam nit garab alaaqa bi dox bay na yooyu day alaaqa boo xam ni xadimatun la waaye abadiyun dafa jiitu waaye sax ci naka da ngay xool ndax li nga wax ne yàlla saa yu waxee rek day tudd ne nañu xalaat yàlla njëkk na la digal ci garab baatu garab njëkk na la tere ci garab ci sa dund waaye seytaan mi mu la boolee ci kaw suuf bi mu la bëggee daan daf laa daan ci garab jax-jaxal la waaye ci jax-jaxal bi nag daf la ceewan loo xam ni sëriñ bi wax na ko sànq ne daray médecine mënta jàll garab ci jamono juñ mën a toll sunu maam aadama ca biir àjjana lépp am ko garab lañ ko wax ni ko boo ko jëfandikoo da nga wér da nga gudd fan da nga am jàmm kon da nga am la santé da nga am bien-être da nga am afiya ci sa dund lépp loolu itam yamu ca kon nga gis ni bi mu nekkee àjjana biñ ko digalee biñ ko teree bi seytaane xamee ni kii warta nekk fii te war na ko wàcce ci kaw suuf waaye fekk lépp namm sunu borom la moom bi mu ko jax-jaxalee nag ba ñu jëfandikoo yan leen tere woon histoire bu yaatu la yàlla wàcce leen ci kaw suuf foofu am naa fi question kon sunu borom nammut àdduna jag de namm ko namm na ko ndax ñàkk namm gi mooy sunu borom xam ne ne àdduna du kër guy jag ndax lu ñu sànni ci ay nit la ñu tooñ ñu boyal leen ca faw ñu fay ca coono wax ci seen dund moo tax bi ñu ñëw li nga wax dafa am solo mënul jag ndax lu jag du ànd ak xam nga àjjana bañ fa nekkee dañu fa nekkoon ak jàmm ak jag mais bi ñu wàccee ci kaw suuf jaga di commencé ak coono ndax bi doomu aadama di wàcc ci kaw suuf yàlla daf ko wàccaaleeg ak ay jiwu ak ay meññeenteef yoo xam ni daf ko wax ni ñëwal ci kaw suuf nga wàcc ci kaw suuf nga liggéey nga sonn ndax noflaay gi nga amoon ko ci ñu joxoon la ko ci nga nekk ci dund ma tere la ci garab digal la ci garab seytaane nax la ci garab léegi wàccal ci kaw suuf waaye yow ak garab doo leen tàqalikoo moo tax soo demee ci téere boobu Mas'udi bind ñu koy wax muruju zahab dafay wax ni anna aadama lama xaraja min al janna wa habata ila al ardi maa salaasuuna adiban mudaatan asnaafa shamari mu la hasharatun laha xisharun wa hasharatun laha nawaatun wa hasharatun laysa laha xisharun wala nawaatun ka tufaax mu ne bi doomu aadama di wàcc ci kaw suuf sunu borom daf ko indiwaale ak fanweeri jiwu yoo xam ne su ma la wax ay bànkaasu garab benn bu ci ne ñu def ci fukki jiwu fukk bi njëkk ba dafa am xollit lu mel ni koko ka jawz beleen fukk ba dafa mel ni dafa am xoox ci biir lu mel ni zaytuun olive waaye beleen fukk ba nag amul xollit amul doom ñam rek la ko tufaax li mel ni pom ñu indi ko loolu te boo xoolee def nañ ci ay gëstu yu yaatu ci wax jooju ba gis ni meññeenteef yépp ci xeetu espèce yooyu la génnee ak genre yooyu kon bi nit ki wàccee ci kaw suuf ñu joxaale ko lu mu indaale yàlla wan ko ni doo noppalu ci kaw suuf waaye ñu déggee ci ndax importance su li nga ma laaj dafa am solo ñu déggee ci ni nga xam ni moom la nit amee alaaqa
relation ak garab ci lislaam dafa sax dafa yàgg te du dañ. yàlla wax na ko ci noflaayam li nga wax ci noflaay gi ñaar la moom la sëñ Tuubaa digle mooy liggéey ak jaamu yàlla. liggéey gi mu jox ko ay jiwu mu liggéey ak jaamu yàlla goo xam ne dafay ànd ak tarbiya sa ruux sa xol ci xam yàlla ci bëgg ko ci topp ko. bi mu ñëwee ci kaw suuf kon relation ak garab jeexut daa war a bay pour dundee moo tax yàlla wax ni allazi jaala lakumul arda firasan wa samaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min alchamarati rizqan lakum mu jël asamaan tàntal ñu ko jël suuf lalal ñu ko wàcceel ñu ndox ci kaw ngir lan meññadi ak lu ñu nekk rizqan lakum nag dafa yaatu mooy sol ci yére mooy faju ci mooy lekk ci mooy naan si d'ailleurs doomu aadama amul lenn lu mu def loo xam ni génn na ci meññet du yére du fauteuil bi ñu toog du lekk du naan du lenn lu nit mën a def ci kaw suuf ba ci garab bii tubaab bi di jëfandikoo pour mu mën ko def faw mu dem ci garab moo xam ci matière bi lay doon moo xam ci lu tuuti mais faw garab kon alaaqa bi dox diggante garab ak nit ci lislaam lu yéeme la lu doy waar la lu war a tax nit ki xalaataat man damay wax ni garab war na bokk ci lu tax nit gëm yàlla war na tax ci lu tax nit gën a jaamu sunu borom subhaanahu wa taala mais relation boobu elage xam nga biñ ko xoolee ci borom xam-xamu jullit ñi relation bi sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak garab lu yàgg la yow xam nga ci lu bari wax na ni ne na ngeen teral seen bàjjan tàndarma defe naa dafa ne akrimu ammatakum naxla na ngeen ko teral na ngeen ko ji na ngeen ko fonk indi nga ci ay wax yu am solo sànq waaye itam mu wax ni abatu sawda shifaaw li kulli daa abatu sawda day faj bépp xeetu tawat kon nga gis ni nga wax ci jullit ñi fa ñu jaayante woon duma ci ñëwaat kon l'islam lu mu représenté garab lu mu représenté ci l'islam mën naa wax ni dafa essentiel dafa mënta ñàkk te jàpp naa ni sax garab est à la base de toute chose ci diine l'islam ci geleen diine gu mu mën a doon te kooku nangu ko waaye ci àdduna bii nga xam dañu toll ci modernité bay wax modernité ak traditionnel ak leneen parce que lépp rek moo ngi tënku ci garab googu mënta traditionnel daf laa accompagner pour toute ta vie ci àjjana ba fii ci kaw suuf nga xool tey Serigne Touba radiyallahu anhu dëkk bii nu mu tudd Touba garab la ca àjjana ca firdaws te garab branche ya dem na ca àjjana yépp ñu siy dundee moo tax Touba tam loolu xëy na bis dinañ ci waxtaan ni mu nekkee ci centre Sénégal ak tey jotaay bii ñu am ban leer ban lumière moo war a jaillir ci Touba mën a dem ci Sénégal ci ay bànqaas Sénégal yépp dundee ko te muy jëriñu ñëpp ndax defe naa ni Sëriñ Touba dafa wax ni wallahu yansuru nii wala xalxu tatbau nii fil barri wal bahri za nafin bila darar borom njariñ lu amut ak àndut ak benn lor loolu nag xëy na taxul tem bi jóg moo tax duñ ci dugg fi may daanalee rek ci waxtaan wi wax na ni sax tey boo xoolee moom alaaqa relation bi yonent bi salaay salaam am ci garab moom la Serigne Touba am ci garab boo xoolee ci Matlabul Fawzeyni ci yeneen barab ci Touba ak ni fa Serigne bi nekkee ak ay guy ziar guy yooyu nekkoon barab yoo xam ne soxna yu tedd yooyu fa lañ daan nekk mu fay bind kooku du relation boo xam ne nit ki war na gis ne rek fii mooy guy ziar déedéet relation bi Serigne Touba amoon ak garab Serigne Touba mooy l'islam mooy yonent bi salaay salaam fi ma li ma bëggoon wax mu encore mooy defe naa sax wax na ni wajal ilahi maskani Touba abat misla ismiha bi jaayi xëyri man ngabat waaw ndax dafa wax ni dama gëj a yër téere yi waaye xam naa ni wax na ni na nga def sama dëkk bii di Touba
mel ni turandoom ba ca àjjana ca yaatu gis nga na mu yaatoo Touba. kon pour walla ni importance su jotaay bi dafa am leneen lu mu ma jox mooy importance su garab ci l'islam ci Sénégal dafa war a bàyyeekoo fii ci Touba ñu jox valeur garab ci Touba mu mën ko yaatal Sénégal ak Afrique yëpp daje ci. am na solo de xam naa yow moom dañuy ñëw ci laaj boo xamante bi maanaam mooy laaj bu njëkk ci yow mooy garab gi sax ci réew mi garab gi nga xam dafa sax ci réew mi ak gi sax bitim réew kiy faju te nekk ci réew mi ci gan la gën a mën a jekkoo fajoo ak gan moo gën ci moom. jërëjëf yaakaar naa professeur Gora liñ ko doon doyee matal na ko xanaa di nuyuwaat nag suñu mbokk journalistes yi ndax ñoom la ñu waroon njëkk a nuyu ndax ay soldaar lañ yoo xam ne liggéey bu am solo la ñuy def di jaamu yàlla te ñooy tasaare xabaar yi kon ñu ngi leen di jaare ñoom ñëpp sëñ Malick damay tënk rek ndax sëñ Gora wax na ko wax nga ko xam nga garab ak Adama alayhi salaatu wasalaam bu ñu xoolee seen histoire Iblis la muy saytaane ak Adam kii dañ ko ne defal mu lànk ne defuma kii ñu ne ko bul def mu def ci tënk rek doomu aadama ba ñuy tën ci garab lañ tëraloon ba ñu ëffeeru indi garab lañ ko moytuloo woon ba mu ñàkkee jëf ndigal ya ba ñu koy def punition di ko génne fële biñ ko innee ci garab la daloon ndax ci histoire gis nañu ne ca aljana daaw ñëwoon gis seen awra waaye bi ñu ñëwee fii dañ ko commencé gis nañu ne feebar daawu leen dal ñëw nañ ci jóge nañ ci benn monde ñëwaat ci benn monde planète bi ñu ñëw commencé nañoo feebar li ñu njëkk a def mooy jël ay xobu garab di ko taf ci seen yaram yi pour mu fajal leen maladie dermatologie yi Yunus ci secret garab rek xam nga naajo yaa ngi ciy wax loo xam ne dafa yéeme sëñ Malick ku gëstu nga ndax xam nga naajo Yunus bi mu nekkee ci biir jën wi yaram wi dafa summeeku bi mu génnee nag yàlla def saxal fa naajo bi naajo dafay cicatriser yaram waaw dafay dolli mélamine mi pune yi manqué et cetera du ma ci dugg ndax professeur a ngi fi gis nga ne kon beneen xeetu xamin ci garab a ngi noonu bu ñu war a mën a bàyyi xel te du moom rek yeneen ak yeneen ak yeneen li nga laaj nag te comme ci temps la ñuy dox xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ku ne gox ba mu dëkk juddoo fa yaroo fa di noy ca aanoor ba foofa lay garabam nekk Serigne Saliou yal na yàlla yokk leeram mas na wax ne nit day fa mu ganee àddina juddoo fa yaroo fa ba màgge fa su tukki woon feebar bu dellusee ca dëkk ba summeeku xalangu ca suuf sa bu feebar bi doon téeméer juróom-ñeent fukki yi day dañ te loolu expérience la na ko nit ñi dem wëri kon ñun Afrique dafa am lu ñu xaw a dal muy dañu takk suñuy bët ngalaab suñu gémmiñ bañ noo xoolloo fi nu bëgg a xool wala li ñu war a xool ndax soo seetloo sëñ Malick Afrique mooy solution bi du leneen ñi ngi sonn ci diine fenn fu nañu fay wëri ñan ñooñu gën ay mag doo ma ko wax Cheikh Ahmadou Bamba mi waral tey jotaay bi sëtam bi dajale ñu fi moom rek su ma ko tuddee yóbbaale naa géew ñëpp dafa doy référence ci àddina bi ci li mu def ci lislaam tey der bu ñuul ñun kay ñoo war a xoolaat suñu bopp ndax yaakaar naa ba nga koy wax man nag du ma ab jàngkat fa lay sa yujubu siwaadul jismi safahatal fata wa suuhal fahmi kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp
bañ a xeeb suñu bopp xam li ñu am mooy lan ndax sëñ Gora sëñ Malick tubaab yi dañu échec te dinañ ci ñëw feeñ na ci mbas mi di coronavirus bi dinañ ci ñëw waaye rek damay bañ a taañaañal te bëgguma la jiitu question bi xam nga tey laaj bi nga laaj sëñ Malick sëñ Gora bari na tey ku feebare fii ñu jël la yóbbu la France wala Amérique wala Maroc mais bu ñuy ñëw ci ay kees lañ lay indee lu ko waral ndax garab yiñ ñuy faje donte garab yépp garab la xam nga wax nga ko sàng garabu olof amul garabu naar amul garabu séeréer amul garab rekk moo am niñ koy jëfandikoo fii boo demee Brésil nañ la ko fay jëfandikoo seen pharmacopée ñoo fa ëpp soo demee tey ci dëkku asiatique yi muy chinois yi da ngay gis ne ñoom egg nañ ci sax bu ñuy tabax benn hôpital dañuy def département moderne def département traditionnel ndax dañu ne nit ki li dal xelam moo koy faj waaye nit ki tamit li gën a jege ci cosaanam gën ko jege moo koy faj kon complexe bi ñu am ci tubaab yi te yaa ma gën a jàng xam nga ne industrie yi tey yi nekk ci àddina bi boo gisee mbir mi ñu tànc ko ba bëgguñu mu dem mooy industrie yi defar arme moo am nga xam ne fetal la ñuy liggéey di reyante guddi ak bëccëg industrie mine yi ñëw di defar ay pétrole ak or yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen troisième industrie bi ñëw di industrie pharmaceutique ñoom nag dañoo toll ci jamono joo xam ne dañu mënatul a dem ndax gis nañu ne parmi les médicaments yi ñuy liggéey yëpp 90% amatul solution kon ñetti or yi ñoo am or noir bi or bu jaune bi ak or vert kon dañuy dellu siwaat ci gàncax gi man mënuma nangu te képp kuy gëstukat ci yéen ñii waroo mën a xalaat rek mbas war na mën a am ñun ñuy jëli garab gu ñuy jëggaani Madagascar ca Madagascar di ko indil Sénégal ñu dajale ay borom xam-xam ñoom ñuy gëstu ci loolu te ana naka lañ ko defee dañoo tànn benn groupe yow xam nga liir nga ci lu bari ñu ne xam nga mbas mi bi mu ñëwee rek dañu départ dañoo bañoon man nag xam naa samay débat du xaw a neex ndax fi may jëm mooy dëgg gi rek laay wax biñ demee ba maanaam néoakinine bi chloroquine bi dijee def ci lim ci def te gaa yu bari di ko xeex te du moom rek am na ñu ko jiitu woon def sax ci plante ñu xeex ba rey leen far bu ko jaroon dinaa ko wax léegi bi ñu ñëwee ba découvrir ñu xool ne artémisia li ko taxoon a jóg mooy paludisme parce que dafa am malaria léegi ñu xool niwakinine bi fa mu jaar xale congolais bi ñëwoon Sénégal ñu exilé ko yóbbu ko fële ba mu dem Madagascar ba ñu def expérience ci wàllu artémisia bi xam nga sëñ Gora xam nga ne artémisia dafa am xeet yu bare bari dafa am anwa am yeneen ak yeneen am na boo xam ne day law am na boo xam ne comme mbantamaare la toll ñoom bi ñu defee expérience ba gis ne am na solution ana lan ñoo ñu waroon sëñ Malick ñun suñu gëstukatu Sénégal yi ñu woo sëñ Gora Seye woo sëñ Malick woo sëñ Modou Gueye woo sëñ Imam Cheikh woo keneen ak xeneen ñu leen ñun kat ndax Chine noonu la defan Chine bi affaire bi amee rek dañoo dal di woo seen fajkatu cosaanu démb ñu ne leen kat mbas am na nañu xool ci seen suñu garabu réew mi lan moo ciy solution jël nañ artémisia mais am nañ yeneen garab yu ñu jël artémisia affaire u Covid taxu ko woon jóg affaire u pali moo ko doxoon jóg donte am na ay substance ci maladie infectieuse yi day faj leneen ak leneen ñun kay li ñu waroon a def mooy gëstu ci suñu garabu réew mi te wax naa leen ko dinaa leen ko waxaat gis nga sëñ Malick artémisia boobu ñuy taw
dibbutoon na ko gën a efficace junni yoon ci substance yu ñuy wut ci artemisia yu ko gën mi ngi ci dibbutoon bi ma koy wax ba léegi kenn du ko weddi kon laaj bi nga laaj pour tontu la ci tënk rek ndax ci temps nga nekk junni yoon la garabu réew mi gën ko garab ya ñuy jëggaani parce que ñun suñu garab yi fii la nekk garab yi ñuy faj mi ngi fii ci réew mi kon xam naa ne comme bañ a guddal xëy na amaat na yeneen laaj yooyu laaj dama lay delloo kàddu gi wasalla lil xaq min al xaqil mubin lii xaadama baana wa ma laysa yabin wasalla lil xaq min al xaqil mubin lii xaadama
وصل للحق من الحق المبين لي خادم بان وما ليس يبين وصل للحق من الحق المبين لي baarakallaahu خادم foofu yéen ñaar la ku nekk laa ciy laaj ndax importance bi wax ji am solo sëñ Gora fii sëñ Modou daanelee foofu laa bëgg nga àddoo ko parce que dañoo gis réew mi complexe bi am ci réew mi mooy kenn warantuwul ne fii di Sénégal ay boroom xam-xam fi nekk ñoo xamante ni bii ñëpp maasiwuñ yem nag ndax faj bu ci ndono gi baaxee itam njàng gi moo ci ëpp solo léegi lu waral ñoom ñu maanu ci ñi nga xam ne ñooy fajkat yi bañ leen dugal ci programme bi loolu laaj la boo xam ne bii dafa jékki-jékki ñëw sama xel buñ ci paree nag ma dugal yow ci laaj bi nga xamante mooy maanaam nan la ñuy def ba mbas mi ñu saafara woo ci kon laaj bi na ñëw mu rapide rek ñu daal di dem ci waaw li nga wax mooy su fekkee dégg naa waxtu bu baax mooy li tax mbir mi boolewuñ ci ñi nga xam ne dañuy faj ci plante xam nga sax dañuy wax fajkatu cosaan wala médecine traditionnelle wala tradipraticien. ñëwal foofu détaillé ma foofu lu waral. waaw li ko waral mooy sëñ Modou ku gëstu ku xam àdduna nu muy doxee la. dafa am ay industrie yi fi am industrie pharmaceutique bu France li ko garab paracétamol di jox ak yeneen garab bu sunu or du ko jox kon pour nga mën a fexe sag njaay dox su fekkee ni amoo benn tawxiit faw njaayub jàmbur nga xëpp sa suuf noonu laa la ko mën a waxee li ko waral mooy li njëkk a def mooy dañ naan la médecine traditionnelle amul baat bi sabotage la rek. baat bi sabotage la tradipraticien sabotage la dafa am loo xam ne dafa yàgg lu ñu naan phytothérapie soo demee ci grec yi phyto baatu grec la phyto mooy plante phyto mooy garab thérapie mooy faju se soigner par les plantes la phytothérapie sëñ Modou Gueye mi phytothérapeute la waaye du cosaan ci gàncax lay faj nit mu wér ci kàttanu sunu borom kon léegi nag soo bëggee ñàkkal fayda benn mbir foo nga gàkkal ko utal ko tur bu ko étiqueté man bu nit ñëwee na ma sëñ Gora fajkatu cosaan wala man déjà waxuma la sax ci yeleen yi may yëngu waaye man phytothérapie lay def te phytothérapie boobu boo demee ci chinois yi ni ko sëriñ bi waxee soo duggee seen hôpital dañ naan la fii phytothérapie plante yaa ngi nii produit chimique a ngi nii parce que garab yi ñuy fajoo ñu koy wax la médecine conventionnelle mooy médecine boo xam ne ñoo xam ne am nañ seen doole bëgg a liggéey ay milliards ñu ne ñun kat nii lañ xalaatee ni lay doxee lenn lu jógee feneen fi nag war a yàq suñu milliards yi faw ñu takkal ko suuf bu dee yenn dëkk yi ñu tëj la waaye bu dee Chine duñ la tëj bu dee dëkk Australie am na marché boo xam ne y a 1 million de plantes ci marché ba soo demee Amérique am na ay shop herbs dem naa fa soo demee soo bëggee gang boo bëggee dimb boo bëggee diptoon loo bëgg ci garab ñu wan la ko les Américains wax la muy faj defal la sab reen ñoom sax nanguwuñu nga def ko ci ay sachet muy rafet ab dañ la koy defal ne la boo demee nga jàmb nga xas nga naan les Américains ñoo ngi tudd shop herbs wala herbs shop maanaam boutique boo xam ne ay gàncax lay jaay yuy faj boo ñëwee ñoom ñoo lay wax ni lii ak lii moo ci nekk dana la dimbali ci lii ak lii réew yi mel ni sunu réewu Sénégal nga xam dañ naan tradipraticien nangam pajkatu cosaan man nangu naa bu dee cosaan mooy koo xam ni day def ay njabar wala ay xàmb ci faj ci tëpp deret ok mais munoo fekk kuy def plante yow mii médecin boo taxawee plante ba mu wax la lay faj wax la na muy fajee yow moomu mun na la cee faj yow faj ci sa morom te yow munoo ko ëpp xam-xam munoo ko ëpp gëstu parce que Sénégal li ñu xam université benn barab la bu ay nit nekk
di jàng loolu mooy université yow El Hadj ñuy joxe ay diplôme. di joxe ay diplôme yow boo duggee ci àll bi wala nga saxal say garab di ci gëstu di ci bind da ngaa defee ne garab lii ñuy fajoo dafa demoon ñi ko génne soo demee ci kuñ naan Ibn Sina nga xam ni moom la ñuy wax Avicenne li mu wax ci plante li mu wax ci faj ay buur ba fi mu toll nii médecine bi li muy fajoo ci xam-xamam lañ ko jëlee te ci ay plante la daan faj kon ci tënk loolu ñuy wax tradipraticien boole nañ leen si du leen ci boole parce que bu dee lu traditionnel la moom àndut ak lu moderne waaye wax naa la ne la garab ak nit dañoo ànd ca cosaan ba léegi kon lu traditionnel mënta am foofu donc phytothérapie la ñu war a boole ci paj mi te dinaa la wax beneen affaire feebar bi am ñoom ay molécule la ñuy fajee. lan mooy molécule. ay molécule ay xeetu par exemple atome yoo xam ni dañ naan molécule sàngam dafa am principe nangam lii lay def molécule yooyu am na si yoo xam ne dina nekk ci plante yi am na bépp molécule boo gis ñu am na ci plante ñoom seen molécule c'est des molécules synthétisées waaye nag artificielles du nekk dëgg-dëgg baax bi matière bi cosaan bi ci baaxaay bi c'est artificiel c'est chimique day rey day yàq day gaañ te du faj day gëmmal loolu mooy produit boo xamante ni c'est artificiel molécule yooyu am na si gàncax yi benn molécule feebar bi ak médecin monde bu mën a toog pour walla ni Sénégal am nañu gëstu bind xam te boo demoon Amérique dañ lay toog ñu ne la ana lan nga xam prouver ma lii américain moo tax ñu dem. du la laaj loo jàng. déedéet mais li nga xam soo ko jàngul woon doo ko xam waaye nag nekkul ne faw diw jox la diplôme ba nit ki dafa war a pratique dafa war a jëf boo gisee yoonu mburit dem dañuy jëf rek waaye nit ki li mu jëf su ko xamul woon du ko def kon nag nit ki bu jëfee dara fekk xam na ko bul ko laaj noo def ba xam ko da nga ko war a laaj jëf gi nu mu rafetee nga wax ko ci loolu nga félicité ko ci c'est ça le problème donc fi may ñëwee parce que dafa am yoo xam ne malheureusement nag dafa soof maanaam wax naa la feebar bi benn produit garab médicament di ko faj benn garab bii ñuy jaay nga xam ne mooy garab yu ñuy wax moderne mënu ko faj c'est impossible parce que feebar bi dafa laaj plusieurs molécules pour mu mën a faj nit ay molécules yu bari te ñoom benn molécule lañ mën a jël def ko ci léegi nag boo demee ci garab benn garab di nga gis benn garab mu boole molécule yu bare di nga gis benn garab bu am acide palmitique am acide stéarique am acide bétulinique am acide béhénique am acide arachidonique am acide arginine ci benn garab yooyee nga jël ci benn xob boobu lii ñu la acide arginine la am boo xoolee Sëñ Tuubaa dafay wax ni ci bi muy tënk ngir nit ñi faju ci garab dafay wax ni balla coro baax na balla coro wax la balla gi ñii nee nañ mooy mbal ñii nee nañ mooy buy laam gi lay duur lëng boo demee ba ci coro ga rat waaw loolu ci ay tënkam la woon. ci ay tënkam kon dalay wax ni lay duur mbal rat baax na moom daan na digal nit ñi di ci faju boo demee ci garab bu mel ni rat nga xam ni yaa ngi koy romb ci àll bi li ci nekk ci ay acide gallique acide arginine boobu nekk ci li nga xamante ni moom mooy rat nga xam ne ñoo ngi koy wax combretinum glutinosome mooy non scientifique bi pour waxaat la ne la garaboo olof amul ndax làq garab dafa am turam boo xam ni boo demee ba Chine boo ko laajtee wax ko soo demee ba sëñ boo laajtee artemisia boo laajtee combretinum glutinosome boo laajtee cordula pinnata non scientifique bi loolu laajte muy non scientifique xam nañ ko donc rat boobu dafa am acide arginine boobu feebar bii am nga xam ni parce que feebar bi wax naa la ne la benn molécule du ko faj dana jàpp tànk dana jàpp xëtër dana jàpp dënn dana jàpp ba mais maladie infectieuse la boo xam ne respiratoire di am ay détresse respiration waxuma la baax gi mu baax moom rat ci wàllu goowu mais acide arginine bi ci am maanaam dafay dimbali nit ki ci infection pulmonaire bi muy am ci virus bu mu mën a doon mu faat ko kon professeur su ma la déggee da nga joxoñ rat ne mën naa fa jàngoro bi xam nga su fekkee da nga nekk gëstukat dooy dóor
ci dara wax ko sànni ko noonu dama la wax ne la chloroquine bii ñuy wax xam nga fajul dara chloroquine non xam nga ba tey sax tubaab yi ndax nañu ñu jël chloroquine fajul bu chloroquine doon faj kon ñi feebar wér te duñ dee en réalité c'est ça am na garab yoo xamante ni bu la neexee ma wax la ko ñaari façon garab yoo xam ne ci Sénégal buñ ko utiliser parce que feebar bi lan la il faut nga renforcer système immunitaire mag bi nga xam ne màgget na ki nga xam ne daa feebar ku màgget sax te dëgër du ko rey ki nga xam ne daa feebar lool lu mat fukki at ñaar fukki at am les maladies chroniques les maladies cardiovasculaires bu yàgg moo xam dafa am diabète fukki at dafa am tension fukki at dafa am cancer bu chronique dafa am asthme bu chronique nekk mag kooku feebar bi mën na ko faagaagal kon kooku lan ngay def mooy booster système immunitaire bi mooy yokku parce que doomu aadama bul fàtte ni garab yi ñuy defar yàlla daf ñoo préparer sunu yaram luy defar ay garab di rey doomu jàngoro joojee ñu koy wax ay globules blancs wala ay lymphocytes wala ay leucocytes moo xam noo ko tuddee boo jëlee garab bii ci pour wax la de faj bi du benn faj waaye nag benn garab di nga gis benn garab bu mën a faj feebar bi parce que dafay renfermer plusieurs molécules à la fois dafay jël ñambaas moom genn garab gi ay molécules ay principes actifs ay acides yu wuute te bokkul ci benn garab te mën a faj xam nañ ko gëstu nañ ci bind nañ ko kon feebar bi pour faj ko lan la laaj mooy dafa laaj nit ki benn nga jox nit ki lu ko yokk kàttanam maanaam soldaaru yaram bi nga renforcer ko beleen bi mooy ki mu dal ba pare parce que ki mu dalagul nga renforcer soldaaru yaramam bu ko dalee da koy faxas dafay mel ni mattum mbelantaana ko gën a dëgër da koy faxas mu jàll ñàkk lu ma feebar ñàkk lu ma fayda feebar bi mais il faut les dire les choses telles qu'elles sont lii mooy dëgg maanaam tey am na nag koo xam ni bu ko dalee mën na ko gaañ kooku nag nga prévoir ko ci bu ko dalee rat gii ma lay wax rat tu ma la wax artémisia li sëñ bi wax dëgg la de artémisia garab yi ko ëpp doole Sénégal mu ngi fi yu ko ëpp ay principes actifs mu ngi fi ay garab yoo xam ne day am ay sesquiterpènes ay antivirus antibactérien am ay flavonoïdes am ay tanins loo xam ni dëgg-dëgg ay molécules la yoo xam ne dafa baax ci doomu aadama ci faj ko ci feebar bi kon ci tënk garab boobu ñuy wax eucalyptus nit ñi wax nañ ko tey màggal gaa ngi ñëw. eucalyptus mooy ci olof ñuy dégg xottu biteel boobu bu nit ki doon jël juróom fanweer wala 66 feuilles ci gën tënk koo xam ne mu kàllaf bu dëgër la mu di ko xooj ci ndox mu tàng wala mu jël benn castorol teg ko ca tàngal ndox bàyyi ko mu jël ko ndànk infusé ko ndànk su ko infusé ndànk mu di ko naan di ko naan parce que mën nga ko naan téeméeri at du la def dara soo xamee noo koy naanee xam dosage su ko naanee loolu dafa am benn molécule bu ci nekk molécule boo xam ne moo ngi tudd C10H18O c'est-à-dire parce que li may laaj molécule ay carbone la ak ay oxygène ak ay hydrogène loolu mooy molécule C10 comme carbone H18 hydrogène ak ay O nangam pour les oxygènes loolu mooy tënk maanaam dafa nekk ay mbindeefal la yoo xam ni dafay am jeexital ci yaramu doomu aadama bi dafay renforcer par exemple l'eucalyptus li tax mu tudd ko dafa am benn ferñeent dafa am benn principe actif dafa am benn molécule bu tudd eucalyptol boobu xam nga lu muy def bu duggee ci doomu aadama bi lim koy njëkk a def mooy dafay dugg renforcer système nerveux bi système immunitaire bi ci lan ci dooleel soldaar ya moo nga mel ni dafa am guerre xeex bu metti nga dem Mali ak Éthiopie Sénégal di xeex ñu renforcer ay soldats ñu koy renforcer parce que yaram bi dafay liggéey ci timis bi ay soldats ay globules blancs ci yax ya ñu jóg yax bu jógee nag globules blancs yooyu moom la ñuy wax ay lymphocytes T dafa am lymphocyte B am lymphocyte T ay xeetu globules blancs la yoo xam ni dañuy faat dañuy xeex dañuy préparer day gis doomu jàngoro ji dugg na ci yaram bi virus bi nga xam ni dafa utoog microbe parce que virus il faut faire très attention virus bii ak virus coronavirus bii ak virus coronavirus bu Chine
ak virus coronavirus bu Afrique ak virus bi dugg sa yaram te yàlla bu mu ci dugg ak biy dugg sama yaram te mu bañ ci dugg xeetu virus yooyu yépp virus la tudd waaye bokkuñu dama la wax li tax ki yor caabi sa caabi oto kilifa gu tedd gi toog ak sama caabi oto lu ñu tudd ay caabi c'est des clés virus ay caabi la day tijji lu muy tijji ay cellules yooyu dafa am ay bunt mais est-ce que cellule bi sama cellule man ak sa cellule donte ay caabi lañ di nga dem tijjee ko sa oto non moo tax virus bi non seulement dafay muter muy virus bi dafay soppeeku dafay jaxasoo maanaam benn tubaab ci kaw suuf mënu laa wax ni virus bi peek naa ko ndax bu ñuulee fii bu subaa day vert ci kii daa feebar kii day lekk mango kii day lekk ceeb kii day naan sàngara virus boobee dafay muter dafay soppeeku dafay wëlbatiku ci ay yeneen xeet bu ko defee nag eucalyptus boobu nag li tax mu baax gannaaw virus bi dina indi benn garab ne woo koy faj dana faj fukki nit du faj yeneen fukki nit yi parce que dafay soppeeku. parce que kakkatar la. waaw nit ñi kakkatar la. buy soppeeku. su duggee nag ci nit. eucalyptus yi eucalyptal boobu ci nekk dafay fëgg dafay booster dafay may doole lymphocytes T yooyu nga xam ne ñoom ay jàmbaar lañ dañuy wër doomu jàngoro ji xàmme ko. rey ko bàyyi yi nga xam ne ay cellules la yu wér yu baax ci yaram bi yuy dimbali yaram bi ñu bàyyi ko mu dund bu dee molécule tubaab bi day fekk cellule boobu nga xam ne dañ kaa infecté cellule boobu nga xam ne virus bi tijji na caabi ba dugg ci këram ba jël appareil am moo xam ne nit dugg ci kër wala ci avion jël appareil te avion ba di ko dawal u léegi mu wàcce ko aéroport mu dem dóor ci bombe feneen virus bi bu duggee foofu lymphocytes yooyu ak li nga xam mooy globules blancs yi dañ koy xam ràññe ko ci eucalyptol bi ndax dafay yokk lymphocytes T yooyu daal di rey loolu nga xam ne mooy doomu jàngoro bii infecté cellule bi daal di bàyyi beleen doomu jàngoro bi léegi nag molécule tubaab yi dafay jur molécule tubaab yi su ñëwee léegi mu rey bi feebar bi day boole rey bi feebar ak rey bi nga xam ni dara jotu ko te dalaa war a dimbali moo tax au fur et à mesure looy gën a dem di naan ay garabu tubaab lañ ko tuddee donte c'est chimique produit chimique boobu day rey sa système nerveux ndax cellule ak globule li nga xam ñoo la doon défendre daf leen di néewal doole cellules yi nit ki bu boobaa moo tax ki la dàq naan garabu tubaab bu la feebar bi duggee moo la gën a gaaw a feebar parce que cellule sayam yépp molécule yu mu daan naan reyaale nañ ko ba nga xam ne nit ki mënta dem donc ci tënk sëriñ bi bu nit ñi ñëw màggal Touba nañuy naan lan nañuy infuser xottu biteel ndax lan mu dollu leen ay défense dollu leen ay soldats waaye itam nañuy jël rat ndax Serigne Touba moo ne bal la coro baax na raagi mun a rat la rat boobu daa am acide arginine même boo amee infection pulmonaire wala nga am pneumonie wala nga am ay toux yu metti dafa am acide arginine molécule boo xam ne dafay dimbali loolu song doomu jàngoro ji rey ko ci lu gaaw te rat la tudd te moo ngi ci àll bii nga di ko gis foo mën a toll baarakallaahu professeur li nga xam naa temps bi la ñuy calculer kon lii mën naa gën a yaatu am na solo lool loolu nga wax ci Serigne Touba ay tënkam la Seexul Xadim gis nga ko ci njàngaleem da ngay dégg mu ne ñaari raay yi ñoo gën nuun gi ñaari raay yi ñoo gën nuun gi ñaari raay yi mooy lan dernier mooy yi lay wax mooy raaga poobar jar kaani nee na ñaari raay yi ñoo gën nuun gi kon gis nga ko foofu ci kii am sëñ Modou xam naa ci tënk nga ñëw ci fii mu daaneel rek foofu laa bëgg nga ñëw fi maanaam tawat bii nga xam ne mi ngi ci réew mi boo doon song ci garab yi nekk Sénégal ban ngay joxoñ askan bi jërëjëf sëñ Malick xam naa professeur moom fi mu dugg doon na yaatu ci ñu am ci temps ba mën ci xuus donte nag jànguñu nasaraan waaye wax na mbirum diplôme américain yi ñoom xamuñu diplôme li ñu xam mooy xam-xam booy pratiquer suñu góor gu tedd gi Xaadimal Moustapha maam Alaaji Malick maam Limaamu et tant d'autres yi ban diplôme la ñu am est-ce que dañu am doctorat bu ñu jógee Sorbonne wala ñu jógee ko beneen dëkk dama la naan déedéet te gis nañu ne arab yi sax ñoo leen raw
kon al ilmu laa bi kasrati riwaaya. xam nga virus sëñ Malick ci mbas mi dañuy jàngataat la ko jiitu. peste amoon na fi di épidémie bu doy waar, nomade am, njàmbal am, Ebola am, sida am, te yooyu yëpp ay virus la, te ñoom mën nañu defar antivirus waaye nag mënuñu éliminer virus. soo xoolee feebar bu mel ni hépatite B xam nga virus la, nga jàngat ci ñaari yëf rek, jàngoro ji dañ la ne mag ñi lay gën a faagaagal ci xale yi. xam nga nit ki dafa am ay anticorps yu nekk ci moom ak ay globules rouges, globules blancs ak yeneen ci plante yi am ci ay complémentaires yoo xam ne ay ferñeent lañ yoo xam ne bu ñu ñëwee mooy dimbale jàngoro ji. gis nga ne hépatite B tey mag mi am 70 ans mënu ko tëral. lan moo ko waral? virus bi su jógee ba yeewu anticorps yi ki dem am 70 ans dafay lekk virus bi du évoluer. fee nag mag mi virus bi bu jógee mag mi amul anticorps yu ko résister, moo waral muy lor mag ñi. ci laaj bi nga laaj xam nga ñoom def nañ ko parce que dara umpewul. rat bi nga wax boole nañ ko ci programme bi, boole ko ak artémisia. ngeer boole nañ ko ci programme bi ak artémisia. dibutoon boole nañ ko ci programme bi ak artémisia. mais yooyu yëpp dañoo jëli artémisia muy base bi ñu indiwaat leneen. loolu it ba léegi tâtonné la parce que dafa amoon yoon wu gën a gaaw yoon woowu. ndax symptôme jàngoro ji bu dee tàngu yaram beeg yi muy joxeeg dem ba sëqat beeg yooyu yëpp dafa am ay solution. xam nga léegi wax nga rat, wax nga xottu butéel, gis nga lay duur, gis nga kadd, gis nga ngeer, yooyu yëpp ngay gis solution la. kadd, lay duur, ngeer, lëng, yooyu yëpp ci maladie infectieuse yi la xam ne tey jii ki mu dal ba jàpp ko suñ ko composé woon tey jox ko mais fatt beeg li mu doon yàq ci poumon yi dafay dañ. suñu problème ak ñoom te fi lañ toll xëy na sax dugal nañ ci nit ñi mais dugalin wa parce que dañoo tànn ay nit ñoo xam ne ñoom ñañu tànn ak ñi ñu waroon tànn du benn, ñañu fa teg ak li ñu waroon régler du benn. loolu nag man Malick am naa droit wax ko parce que dama jiite association boo xam ne état daf ko reconnaître depuis 2006 mu am récépissé ñëpp xam ko. ci matuwaay yooyu nga xam ne ñoom nekk nañ ci mu jëm ci jàngoro ji xam nga limal naa la garab yooyu te yéen jàngkat yi xam ngeen ne virus ba départ Chine Shanghai ci histoire u pangolin yi ak lam fa rafale la muy rey États-Unis, la muy rey Brésil, la muy rey France, la muy rey yeneen dëkk yi par rapport ak suñu fii du benn. ndax xam nga ne virus tey soo gisee virus bu mel ni hépatite B di rey nit ki su nekkee ci deret ji dañ naa la positif na mi ngi ci deret ji ñu ne la bu amee 6 mois chronique na yeewul selon nag yow la ngay jëfandikoo ci niin wala say lekk et cetera yuy renforcer moom virus bi moo koy yee ba mu ñëw éliminer globules rouges et blancs yi ak anticorps yi ñëw placé wu ci foie bi. virus tamit noonu la mel xam nga ne moom fu muy multiplier woo mooy fu sedd maanaam bu duggee glace wala mu dugg feneen day multiplier wu di jur ay milliards et milliards
mais tant que mi ngi ci air bi di ci tàngaay bi day gën a néew doole waaye du avancer bay rey li ci gën a doy waar te ñu war ko jàngat ginnaaw bi nga xamee ne sensibiliser nit ñi ba pare mooy sëñ Malick psychose bi nga xam ne moom la ñu installé ci boppu nit ñi xam nga yéen ñi jàng wàllu feebar xam ngeen ne feebar 90% yëpp problème mu psychologie la am déet. waaw li ëpp jabet dañu waaw li ëpp ci doomu aadama yi. waaw lépp ci xel la. waaw lépp ci xel la tey jàngoro bi bu ñu ne dafa incurable maanaam du wér par exemple ma am ñu ne jabet du wér man ma amee jabet te ñu ne jabet du wér lan lay xalaat. xam naa sëñ Modou li nga bëgg temps bi may ñu ko kon mu mel ni foofu dama lay dagg. waaw waa ji signalé na ma léegi ne léegi temps bi kii dañuy ñëw ci. waaw question bi da ngay ñëwaat. waaw léegi nañ ñëw ci matière de dosage maanaam dosage su garab ci plante lan la parce que dañuy gis ne mbokk yi dañoo yàpp ñi nga xamante bi ñooy yëngu ci wàllu gàncax boo waxee ñu ne waaw ñoom de duñ wax ne baaxut de xamu leen dosage mais duñ joxoñ mukk ne garab gi ngay joxe baaxut mais dañ naan la dosage mooy lan sëñ Gora yaa ngi ñëwaat may ma tuuti rek. xam nga dosage. loo dosé wul sax mënoo ko jëfandikoo jigéen ji togg añam moo xam ceebu jën la togg wala mbaxal dosé wu ko suuk xorom si dosé wul kaani gi buñ la ko tegalee doo ko lekk kon problème mu dosage c'est évident lu jaadu la nit lu ma mënta dosé mënu cee faj waru cee faj loolu d'accord naa ci waaye nag dosage u garab ki ko gëstu xam ko jàng ko gëstu ko kooku mën na la wax ni lii mooy dosé garab parce que garab dafa am lu tubaab naan toxicité loolu tax ñuy wax garab boo gis yoola li si ëpp am na si garab yoo xam ne sax amul benn toxicité lii tax garab sax nga ki nga xam ne li tax ñi nga xam ne xamuñu garab te yëngu ci faj naan dañuy faj te yëngu ca def ay toj-toj mooy xamuñu sax lu géej gi di riir ñu sóobu ca biir géej ga kooku day labal ku mu àndal mais boo xamee ni par exemple boo amee 290,6 milligrammes de nangam ci nangam à partir de nangam la toxicité di ñëw c'est-à-dire dafa am garab yoo xam ne foo nga utiliser ci nangam nit ki soog a mën a feebar waaye lu weesu loolu moo ngi mel ni ki ne la mango dafa dafa laaj dosage boo jëlee mango wala nga jël xaal di ko lekk te yamale woo ko mu daw sa biir wala mu indi ay jeexital moo ne day meññeenteef la de pourtant garab la moo tax kii wax garabu olof garabu nangam da ngay bàyyi lekk ceeb bàyyi lekk xaal parce que ay garabu olof la cere garabu olof la c'est pour te dire que amul dosage moo ngi aju nga xam ci nangami gramme wala nangami milligramme ci nit ku am nangami kilo wala am nangami at lii bu ko naanee dana toxique si moom dana jeexital ci rein bi dana jox ko insuffisance rénale mbaa mu def jeexital ca langam loolu itam noonu la amee ndax ci garabu tubaab bi nga xam ne dafa am ay métaux lourds am ay plomb ñëw déposé wu ci rein bi déposé ci foie bi yàq ko moo ci gën a gaaw dama la wax leen am na yenn doom ñu ni jaay 100 francs muy faj bopp bi metti benn doom boobu moo gën a aay moo gën a garaaw nga jëloon tey ngeer nu bëri naanandoo ko donc dosage effectivement mooy nit ki ñun xam nañ ñu dosé garab mën nañ la wax garab sàngam yemul ci dosage c'est l'art aussi de combiner les plantes léegi gis nga faj art la faj dessinateur bi du mooy artiste bi wala waykat bi le véritable artiste ci dëgg-dëgg c'est l'art de combiner les plantes c'est le phytothérapeute ki nga xam ni mën naa jël gàncax sànkam mu xam ne acide bi ci nekk gàncax bi acide bi ci nekk acide bi C nangam 10 plus H 18 plus C 24 plus H nangam boo ko boolee day jur nag danger mën naa jël ay garab man yoo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo keneen di ko jëfandikoo ma booleel la ko pour posé na ci nit moo ne garab yooyee benn bu ci nee boo ko séparé mu faj non seulement il faut nga xam yan garab ngay composé yan garab ñoo mën a ànd xam nga booy togg ceebu jën jël suukar jël lem jël kaani jël poobar def ci toggatoo il faut nga xam
garab bii ban molécule moo ci nekk garab bii ban molécule moo ci nekk yow artiste li tax ma ne la artiste la di nga gis artiste boo xam ne day jël suuf bu weex ak suuf bu ñuul génne la ci couleur bu verte c'est l'art de combiner les plantes l'art de créer l'art de penser l'art de chercher les plantes gis nga plante sëñ bi xamal lan la dafa neex xam-xam la mais du xam-xam boo xam ni foo nga koy dund di ko mos di nelaw ci wetam di ko xool am na garab boo xam ne du ma ko wax fii su ma la ko tegaloon fii baxal ko nga xam ni c'est des recherches gisaguma tubaab bu ko bind maa ngi koy bind sama livre bi nga xam ne maa ngi ko tuddee véritable trésor plante boobu teg naa ko fii baxal naa ko teg naa ko bàyyi naa ko fi toog naa ba benn heure xam naa ko plante bi dafay lan def réchauffement du plante dafay baxaatal boppam loolu subhanallah est-ce que tey ki dundut ak plante bi dëkk ak plante bi nelaw ak plante bi faju ci plante bi ñii ñuy wax ay comité ñu leen di woo parce que am na ñu fi ne def association yoo xam ne da nga leen di woo xamuñu ñu ne la waxal plante day yàq rein nga la waaw gongo waxal plante dafa baaxal ci foie nga ne waaw gongo ki la koy def yëkkati paas la jox la yëfi ñàkk fayda yooyu ñàkk xam-xam gu toll noonu ak xam-xam nee naa la Ibn Sina di Avicenne nga xam ne li mu xam ci plante da moo njëkk a gëstu ne benn plante mën na nekk góor fal nabtu waaxidu yajmahu fiihi zukuran wa unsa fa tatawalladu fiihi mu ne benn plante boo xam ne genn plante la ci benn plante bi mu góor ak jigéen waxuma la góor jigéen de benn plante boo xam dafa boole nekk góor nekk jigéen plante boobee bu góor bi di séeg bu jigéen bi ñuy jur loolu Avicenne Ibn Sina moo ko wax leneen li ma la mën a waxaat ci dosage nit ki su fekkee ni mënta doser garab war ta faj moo ngi rey nit ki su fekkee xamul yan plante parce que dosage yamul parce que garab bii nga xamante ne wax naa la ko muy ngeer wala muy rat nga jël rat boo bëggee rat boobu nga faj ci leneenu nit bëgg a jël beneen plante boole ko xamoo ñaari molécules yi est-ce que dañ def beneen dinañ jur beneen jàngoro nga boole ko loolu mën na am problème am na leneen lu ñuy wax ci dosage ci garab yuy nëpp tey da ngaa jël benn garab mu fermenté wu sànq si suñu waxtaan ci suuf yaa ngi ma koy laaj garab boobu nit ki dafa jël garab dosage u garab su normalement soo ko defal ci frigo 24 heures la garab war a am su passé 24 heures bi garab gi moo ngi bàyyi principe actif am moo ngi bàyyi dooleem moo ngi bàyyi fajam mais moo ngi fermenté wu xamali tax da ngaa xas mi daa am gom xas mi daa am daakaande xas mi daa am leneen xas moomee boo ko walee nga def ko ci ndox daakaande googu dafay fermenté daakaande googu day dem ba def jur ay champignon jur ay microbe mu fuur mën na metti ni mbiru nit boo ko defee nag liy baax mooy garab dosage bi infusion bi c'est 24 heures wala nga def ko au frigo à 48 heures wala mu nekk ci dëkk bu sedd lool mel ni France nga def ko à 72 heures waaye bu amee ñetti fan garab ga moo ngi mel ni tey ndawal lu bees ni mu gaawee fër ñi sant Sall ak ndawal lu am ñetti fan ni nga koy lekkee bokkul li ko waral mooy ferñeent ak jeexital yi nekk ci garab bi asalaamaaleykum. waaw xam naa àggaleel foofu comme ci tànk la ñu nekk ci waxtu. waaw xam nga macha allah daf ñu xoj parce que li ñu bëgg mu leer. waaw yoo xam dañ koy cof rek. waaye li ñu dina comprendre. waaw xam nga doomu aadama yi dañuy jaawale ñaar yu bokkul. yaa ngi ñëw ci problème dosage. waaw foofu laa jëm. voilà xam nga dosage ak composition duñu benn. ok. léegi nag seen problème mooy ñoom dosage la ñuy wax te balaa ngay doser da ngay composer ba pare. dëgg la composition moom la ñuy wax njafaan. gis nga médecine bi dafa xam-xam la bu nit ñi jàppee ne ñun ay jàngkatu alxuraan lañu. dañuy suñu xasaay di dafa ñàkk fayda. Hippocrate boobu ngay wax mais moom moo créé ñaari médecine yëpp lan moo tax seen logo bi ñuy def gënn ba pare laxas bu gaay bu jaan laxasu ba ñuy xuppas di dëbb di essayer mais ci plante yi xas mi ak xob yi ak reen yi lañ doon xuppas dosage muy njafaan xam nga sëñ góora xale bi juddu ànd ak waajuróom mu jigéen di dund muy taxani di bojji di rooti di mooñ di ko wax ne ko nii ngay xorome nii ngay defee nii ba mu màgg mata sëyi yow boo ko ne mënuloo togg xas nga ko
suñu maam yi dañoo xamoon dosage xam molécule garab yi xam danger yi xam effet secondaire yi xam yi yàq ak yi dul yàq xam yi lore ak yi dul lore parce que garab xam nga ne poisson mi ngi ci gasoil mi ngi ci leneen ak leneen mi ngi ci loolu nag ñoom dañ ko mënoon xàjjale ba gann garab gu ci nekk ñu ne la kii kat dafa am tooke bii amul tooke kii ni nga ko war a jëlee kii ni nga ko war a jëlee ndax da nga daan gis bu njëkk bi kudd amul dañ la daan wax am na garab yoo xam ne soo koy jël da ngay jël xottu gerte ndax dosage bi foofu la toll. lu mel ni wànq. waaw kenn ñi mu ko tudd. kenn ñi mu ko tudd lu ci wala ñu ne la da ngay jël doomu gàddarma wala ñu ne la da ngay jël ab cof wala ab nëq wala ab sëq. Seexul Xadiim foofu dafa wax ne. waaw nit ku nekk kenn ku nekk. waaw sab loxo mooy sa nattukaay. mooy sa nattukaay. xam naa waxtu julli jot na. te yaakaar naa ne sëriñ bi dafa wax ne ñu julli ba noppi ñu continuer. ñu continuer waxtaan bi. loolu may lii nii ndax dafa mel ne mënul gunoo dem de ndax fii ñu teg suñu tànk yi mënuñu foo génn te. ah kon macha allah asalaamaaleykum xam naa ci kanam. comme ñi ngi waajal waxtu rek julli te dellu siwaat insha allah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen doon xaar agsi na yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Tuuba te Sëriñ Fàllilu Mbàkke waxoon ne képp ku ci farlu say mbir dina feeñ ba faaw ku ci gën a jëf gën a jëm kanam gën a ëpp daraja waaye ku ci gën a des ginnaaw lay des rek ba faaw. fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na nekk fii ci Amérique ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Tuuba ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandalee seen participation maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji muy lu jëm ci wàllu maintenance waajtaayu màggal gi dundal weeru koor dundal guddi gàmmo saytu almeeru bàqiya yi si taxawu personnel bi ak yeneen ngir tàmbalee si weeru safar gi jàpp ci waajtaayu màggal Tuuba mën ngeen a yónnee seen addiya ci site internet bi www.toubamosque.com mën ngeen cee jëfandikoo seen crédit card PayPal wala seen checking account lépp ngir mu jàppandi si yéen ndax du leen ni kenn lépp ñépp la te képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faaw. numéro fondation bi 813 328 20 50 813 328 20 50. mbokk talibé yi projet dortoir daaray Maam Jaara ngir dëkkal soxna jaara yi jébbal nañ plan bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ndax newoon na daaray Maam Jaara yi dañuy gën a am ndam bokk ci liggéey bi ñaan bu nangu la muy jaayante bi nga xamante ni ñépp si bëgg jàpp waa Europe niki France fa liggéey ba tàmbalee dajale nañu lu tàkku Espagne fas yéene nañu jàpp si liggéey bi Italie fédération daayira Maam Jaara yi wane nañu seen yéene jàpp si Angleterre tamit jaayante nañu Belgique dajale nañu seen barkeelu te nag duñ fa yam jaayante bi yomb na mbokk yi duggal si poroxaan.eu soo nekkee Europe GoFundMe boo nekkee Amérique wala Orange Money Sénégal si numéro bii may bëgg lim di 77 572 13 54. sant nag ñi mu fekk ci liggéey bi te barkeelu ci daayira Maam Jaara Toronto daayira Maam Jaara Lanzarote fédération daayira Maam Jaara Angleterre membre association tous solidaires pour Porokhane Sénégal ak parrain yi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen doon xaar agsi na yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Tuuba te Sëriñ Fàllilu Mbàkke waxoon ne képp ku ci farlu say mbir dina feeñ ba faaw ku ci gën a jëf gën a jëm kanam gën a ëpp daraja waaye ku ci gën a des ginnaaw lay des rek ba faaw. fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na nekk fii ci Amérique ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Tuuba ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandalee seen participation maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji
muy lu jëm ci wàllu maintenance waajtaayu màggal gi dundal weeru koor dundal guddi gàmmo saytu almeeru bàqiya yi si taxawu personnel bi ak yeneen ngir tàmbalee si weeru safar gi jàpp ci waajtaayu màggal Touba mën ngeen a yónnee seen addiya ci site internet bi www.toubamos mën ngeen cee jëfandikoo seen crédit card PayPal wala seen checking account lépp ngir mu jàppandi si yéen ndax du leen ni kenn lépp ñëpp la te képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faaw. numéro fondation bi 813 328 20 50 813 328 20 50. mbokk talibé yi projet dortoir daaray Maam Jaara ngir dëkkal soxna jaara yi jébbal nañ plan bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ndax newoon na daaray Maam Jaara yi dañuy gën a am ndam bokk ci liggéey bi ñaan bu nangu la muy jaayante bi nga xamante ni ñépp si bëgg jàpp waa Europe niki France fa liggéey ba tàmbalee dajeele nañu lu tàkku Espagne fas yéene nañu jàpp si liggéey bi Italie fédération daayira Maam Jaara yi wane nañu seen yéene jàpp si Angleterre tamit jaayante nañu Belgique dajeele nañu seen barkeelu te nag duñ fa yam jaayante bi yomb na mbokk yi duggal si poroxaan.eu soo nekkee Europe GoFundMe boo nekkee Amérique wala Orange Money Sénégal si numéro bii may bëgg lim di 77 572 13 54. sant nag ñi ñu fekk ci liggéey bi te barkeelu ci daayira Maam Jaara Toronto daayira Maam Jaara Lanzarote fédération daayira Maam Jaara Angleterre membre association tous solidaires pour Porokhane Sénégal ak parrain yi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen doon xaar agsi na yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Touba te Serigne Fallilou Mbacké waxoon ne képp ku ci farlu say mbir dina feeñ ba faaw ku ci gën a jëf gën a jëm kanam gën a ëpp daraja waaye ku ci gën a des ginnaaw lay des rek ba faaw. fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na nekk fii ci Amérique ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Touba ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandalee seen participation maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji muy lu jëm ci wàllu maintenance waajtaayu màggal gi dundal weeru koor dundal guddi gàmmo saytu almeeru bàqiya yi si taxawu personnel bi ak yeneen ngir tàmbalee si weeru safar gi jàpp ci waajtaayu màggal Touba mën ngeen a yónnee seen addiya ci site internet bi www.toubamos mën ngeen cee jëfandikoo seen crédit card PayPal wala seen checking account lépp ngir mu jàppandi si yéen ndax du leen ni kenn lépp ñëpp la te képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faaw. numéro fondation bi 813 328 20 50 813 328 20 50. mbokk talibé yi projet dortoir daaray Maam Jaara ngir dëkkal soxna jaara yi jébbal nañ plan bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ndax newoon na daaray Maam Jaara yi dañuy gën a am ndam bokk ci liggéey bi ñaan bu nangu la muy jaayante bi nga xamante ni ñépp si bëgg jàpp waa Europe niki France fa liggéey ba tàmbalee dajeele nañu lu tàkku Espagne fas yéene nañu jàpp si liggéey bi Italie fédération daayira Maam Jaara yi wane nañu seen yéene jàpp si Angleterre tamit jaayante nañu Belgique dajeele nañu seen barkeelu te nag duñ fa yam jaayante bi yomb na mbokk yi duggal si poroxaan.eu soo nekkee Europe GoFundMe boo nekkee Amérique wala Orange Money Sénégal si numéro bii may bëgg lim di 77 572 13 54. sant nag ñi ñu fekk ci liggéey bi te barkeelu ci daayira Maam Jaara Toronto daayira Maam Jaara Lanzarote fédération daayira Maam Jaara Angleterre membre association tous solidaires pour Porokhane Sénégal ak parrain yi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen doon xaar agsi na yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Touba te Serigne Fallilou Mbacké waxoon ne képp ku ci farlu say mbir dina feeñ ba faaw ku ci gën a jëf gën a jëm kanam gën a ëpp daraja waaye ku ci gën a des ginnaaw lay des rek ba faaw. fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na nekk fii ci Amérique ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Touba ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandalee seen participation maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji muy lu jëm ci wàllu maintenance waajtaayu màggal gi dundal weeru koor dundal guddi gàmmo saytu almeeru bàqiya yi si taxawu personnel bi ak yeneen ngir tàmbalee si weeru safar gi jàpp ci waajtaayu màggal Touba mën ngeen a yónnee seen addiya ci site internet bi www.toubamos mën ngeen cee jëfandikoo seen crédit card PayPal wala seen checking account lépp ngir mu jàppandi si yéen ndax du leen ni kenn lépp ñëpp la te képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faaw. numéro fondation bi 813 328 20 50 813 328 20
mbokk talibé yi projet dortoir daaray Maam Jaara ngir dëkkal soxna jaara yi jébbal nañ plan bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ndax newoon na daaray Maam Jaara yi dañuy gën a am ndam bokk ci liggéey bi ñaan bu nangu la muy jaayante bi nga xamante ni ñépp si bëgg jàpp waa Europe niki France fa liggéey ba tàmbalee dajale nañu lu tàkku Espagne fas yéene nañu jàpp si liggéey bi Italie fédération daayira Maam Jaara yi wane nañu seen yéene jàpp si Angleterre tamit jaayante nañu Belgique dajale nañu seen barkeelu te nag duñ fa yam jaayante bi yomb na mbokk yi duggal si poroxaan.eu soo nekkee Europe GoFundMe boo nekkee Amérique wala Orange Money Sénégal si numéro bii may bëgg lim di 77 572 13 54. sant nag ñi ñu fekk ci liggéey bi te barkeelu ci daayira Maam Jaara Toronto daayira Maam Jaara Lanzarote fédération daayira Maam Jaara Angleterre membre association tous solidaires pour Porokhane Sénégal ak parrain yi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen doon xaar agsi na yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Tuuba te Sëriñ Fàlilu Mbàkke waxoon ne képp ku ci farlu say mbir dina feeñ ba faaw ku ci gën a jëf gën a jëm kanam gën a ëpp daraja waaye ku ci gën a des ginnaaw lay des rek ba faaw fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na nekk fii ci Amérique ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Tuuba ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandalee seen participation maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji muy lu jëm ci wàllu maintenance waajtaayu màggal gi dundal weeru koor dundal guddi gàmmo saytu almeeru bàqiya yi si taxawu personnel bi ak yeneen ngir tàmbalee si weeru safar gi jàpp ci waajtaayu màggal Tuuba mën ngeen a yónnee seen addiya ci site internet bi www.toubamos mën ngeen cee jëfandikoo seen crédit card PayPal wala seen checking account lépp ngir mu jàppandi si yéen ndax du leen ni kenn léppi ñépp la te képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faaw. numéro fondation bi 813 328 20 50 813 328 20 50. mbokk talibé yi projet dortoir daaray Maam Jaara ngir dëkkal soxna jaara yi jébbal nañ plan bi Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ndax newoon na daaray Maam Jaara yi dañuy gën a am ndam bokk ci liggéey bi ñaan bu nangu la muy jaayante bi nga xamante ni ñépp si bëgg jàpp waa Europe niki France fa liggéey ba tàmbalee dajale nañu lu tàkku Espagne fas yéene nañu wasalla lil haqq min al haqqil mubin lii xaadama baana wa ma laysa yabin wasala lil xaq min al xaqil mubin lii xaadama